bi ma njëkk ubbee nag boobu moom léegi la ma dab en cours de route mooy Walfadjri Walf Quotidien Le Quotidien L'Observateur In The House ñoom ñëpp ñu bokk benn titre suukar si Jean-Claude Mimran nañ il faut que ñu respecter nawlawoo ñiy liir ak ñiy jënd xam nga jël benn nit bu doon dafa def actualité bu ñu mën a wax su réew mu toll nii léegi gis nga ko ndawal yaa ngi nii bëri cher benn pooju ginaar sax daanaka junni lay jar kenn say ñootul ñu amaat beneen actualité législative yii 165 députés ñu yokk ko 172 loolu di bagage loolu di actualité ñu war cee kuus beneen ba Yewwi Askan Wi li ñu doon laam-laamee Khalifa Sall lay nekk tête de liste ou pas ñu teg Sonko mu des officialisé yooyu et tant d'autres j'en passe mais bu doon sax Mimran dafa ne wàññi naa suukar gi loolu buzz la bruit la bu suukaru xel tey na sama xel tey na j'ai bien dit que sama xel tey na ma dara li ñu def teguñu ko fenn du information d'actualité du buzz waaye ñoo toog di jaay boppam teg la ñaari tànk di jaay boppam di teg di poobar dafay publier reportage ñu bind ci ko publier reportage li publier reportage gi ban yëfi na ku ko encaissé mooy problème bi loolu lu salte lu ñaaw la lu dégueulasse la te rus naa nag li ci l'observateur bokk waaye bokk na ci terew naa ko wax bi yowoon nañu pousse naa ko dem tëdd nelaw discours à la nation bi Macky Sall def bëgg démb lenn intéressé wu ma si ndax li mu wax yëpp ay tàngal ceeb bu xóoñ ak et cetera ceeb bu xaw a foroxaale ak taggaale boppam def naa lii kën yooyu c'est pas intéressé wu mais li ma ci naqari choqué ma mooy un président de la République toog ba léegi nii nga xam ne ñi ngi naan chaque jour ñu ne J moins nga toog jàkkaarloog àddina naan waaw loyer bi agode loolu lu garaaw la ñun ñu ngi bëgg a dee lekk nu naanunu lu yaas baa ngi ñuy sonal bokk ñax chiffre nga xam ne propriétaire la lu yaas mi ñuy sonal nga taxaw yow ñun suñu dernier rempart suñu dernier recours nga mel ni ko dem cour suprême mu ne la mënatuma ci dara loolu kan xanaa mënu ñëpp dem jaay lu ñu def Macky Sall ba tey Macky Sall moo war a bàyyi affaire de grâce fu mu defee grâce def ñombe bu jógee naan yëguma ko dañ ma bël de yëguma lu xew dëgg yàlla foog ñu lijjanti kon critères yu ñu war a ni ñuy defee grâce parce que waxuma sax chaque fois bu defee grâce récidive am mais li gën a garaaw ci cas bii wax dëgg yàlla ñaar ñoo ñàkk seen bakkan dañu war a Macky Sall dafa waroon a xalaat am respect si ñu dem ak ñi ñu bàyyi seen ginnaaw yow ñu condamné leen crime de sang acte de barbarie bés bu metti la Sénégal vraiment kenn mënul comprendre loolu ba tey jii may waxee yow kenn mënu amul benn sénégalais boo xam ne yeewu nga yëg loolu sa xol tooy nga yërëm ñooñu ak ni ñu leen defee nga yërëm leen lool kooku nga yow da ngay poser question est-ce que ay nit ñooñu ñi def loolu ay nit lañu yow ñooñu def lu rëy loolu pour man sax 15 ans dafa ndaw ñu tëj leen 15 ans daan leen 100 millions ñii ñu tëdd nalaw 10 ans nga xëy suba comme ça tu les libères comme ça gratuit retournez chez vous commencez di bal dallu léegi ñaar ñee dem kon seen dee perte nañ ko qu'est-ce qu'ils ont fait ces deux qui sont partis pour ñu rey leen comme ça gratuitement ñu rey leen ñii ñu leen rey di daaguwaat comme ça bu subaa loolu mooy mais continuer defaat leen ko ils vont encore faire lu gën a pire léegi seen njaboot yi ñu bàyyi ci ginnaaw qu'est-ce qu'ils vont devenir comment ils vont regarder ces gens-là nga xam ne qui ont tué assassiné ñu jàpp ay nit daf leen comme ay xar comme ay mala tabaski leen foofu laay jeexalee ci ma ñëw nag ci audio yi dama bëgg comme yow tout le temps sénégalais yi am xel laay waxal waxumaat ay taalibe Seydina Ousmane Sonko mu sell mi et que ay proche waxumaat ñooñu parce que de quoi il s'agit Mamour Diallo lañ ne moo ci wax ak Adji Sarr ak ay nit yu nekk foofu man ban enseignement laa ci tiré. Premièrement et ça c'est ma conviction voix boobu kooku Mamour Diallo la. man gëm naa ko
ba keroog nag ñu am une preuve du contraire mais man gëm naa ne effectivement c'est Mamour Diallo. Mamour Diallo d'abord kenn dégg ko mu tudd benn yoon Sonko benn Mamour Diallo dafa ne papa buy wax ak doomoo ko di wax ne di ko wax na sax loo xam ne ci biir wax ji nee na ko wax na fa ñaar yoo xam ne enseignement yu doy waar nee na ko ki la teg lii la teg ba lii dal la man duma la bàyyi mukk duma la abandonné dinaa la jàppale nangam naa parce que jigéen nga xale nga nangam naa wax na ko loolu wax na ko nee na ko ki la teg lii la teg lii la dal ki la ko teg ba nga nekk ci situation yii et cetera ñëpp yow nañu ëpp beneen bi nee na ko aji fii nga toll état du Sénégal mën na la jox passeport diplomatique parce que y a un procès xam nga loolu bu ñu taxawee foofu déjà déggoo fa dara loo xam ne accrédité na thèse du complot li mu disculpé lu am solo mooy d'abord cette thèse du complot li ma yàgg wax dama ne et je le maintiens ici yàgg naa ko wax man complot gëmuma ko xamal laa gëm récupération politique d'abord la personne de Mamour Diallo moo ma mee nu ñëw la personne de Mamour Diallo ak Ousmane Sonko kenn ku ne xam ne ne bëggante wuñu Sénégal nag affaire wu récupération politique fii bu ñu wax complot rek mais nañu remonté temps Ablaye Wade jamonoy Jombos Jaw bu ñu wax complot dëggantaan loolu xeeta na complot mais lii lu tax man ni la man damaa bëgg nit ñi di déglu yow boo jógee nga may sa bopp complot laa ne amu ci récupération politique moo ci am que bu ngeen ma dégloo rek ñu àgg si dama ne complot laa wax dama commencé par wax ne te yàgg naa ko wax ba ñu fi commencé ba léegi même chose laa wax dama ne complot amul récupération politiquement maa ngi ñëw dama la ne Mamour Diallo d'abord nee naa moo wax man gëm naa ne moom la moo da nga may déglu ak xel bañ a dem ak passion Mamour Diallo wax naa li mu fekk Ousmane Sonko c'est dégueulasse récupération politique la warul am ci kenn mooy yow Fatou ku ne am na sa noonu personnel wala privé yëpp nga ñàkk ko yëg sa noonu nag boo ko yéenewul jàmm nga yëg ne am na lu ko dal nga profité ci lii laa wax je dis parce que lu tax man mënuma gëm jusqu'à la preuve du contraire complot mooy Ousmane Sonko Seydina Ousmane Sonko mu sell mu yiw mu baax bi moo jóge këram kenn dorogé wu kenn defu ko dara kenn forcé ko kenn plan wu ko moo jóge këram bàyyi ñaari soxnaam foofa waaxu dem ci Adji Sarr yàlla wax dëgg yàlla Adji Sarr de ku ne xam ne ne deful daraay faj seeti Adji Sarr demu fa benn yoon demu fa ñaari yoon demu fa ñetti yoon muy dem ba mu demee nit ñi xam ne daf fay dem mooy noonoom yi xam ne daf fay dem ñu dugg profito ak nañu profito wee bon jamais naka daal léegi nag li nga wax ne Chérif ci laay ñëw tontu la je te dis que Mamour Diallo implication ci dossier bi lu regrettable la boo xoolee boobu ba léegi benn camp mooy wax benn camp bi wax mooy ñoo génneel en tout cas audio yi génn ku nekk su ñun xam ne ñii bu ñu yoree audio en face kenn déglu ñu dañ ne pat toog bopp bi waxaguñu de waaye en face tamit ñii ay audio lañ yor waaye en face lañ la yor est-ce que en face yoruñu lu gën a garaaw audio yoruñu ay vidéo c'est une question que je pose léegi loolu yëpp nag xam nga lan moo koy leeral li ma yàgg a wax fii ñëpp di ko wax mooy procès bi Macky Sall laay waxal ndax yàgg naa wax ne moo pañe réew mi moo pañe town bi fi mu ne Sénégalais yi ñun lu ñuy may ñun parce que ñun Sénégal dañoo sonn ci affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko on en a assez dañoo am problème existentiel yu gën a fort affaire yu ñaari nit kee dem fee joxe yaramam ñu naan ñu maase ko 4 mai 2 mai 3 mai et cetera mu taxaw dañ maa comploté kenn complot wu ma nangam dañoo sonn li des mooy nañ tëgg bér si fee tribunal. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral